ma ñëw ci li nga xam ni moom la ñëpp gis bërki démb ci àjjuma ji ñu jàpp sunu xarit ki nga xam ni sénégalais yëpp ko bëgg ndax taxawaayam ci réew mi muy Amadou Ba pas Amadou Ba beneen bi nag pas Amadou Ba bu Pastef Amadou Ba bu Pastef dem nekk ci benn émission ci benn télé ñu dem ñoom waa section de recherche xaar ko ci suuf teg fa seenu oto xaar ko ba mu pare émission bi lu booru 2 heures du matin dem jàpp Amadou Ba dugal ci seen oto daal di ko yóbbu mu ne leen may leen ma woo samay avocat naam ña ko fekke nee nañ may nañ ko ab diir pour mu woo ay avocat mu amoon ay jafe-jafe parce que heure boobu 2 heures du matin avocat boo woo mi ngi nelaw te moom xam naa man ci lu ma dul juum que maître Ciré Clédor Ly moom mooy avocat léegi nag xëy na mënta jot avocat am léegi ñu jël ko yóbbu alors que heure boobu kenn waru cee jàpp nit surtout nit koo xam ne daawul demul fenn nit koo xam ne xamul na sax ne yow yaa ngi koy waaj a jàpp xamul sax ne yaa ngi koy topp kon boo ko bàyyee mu ñibbi bu xëyee mën ngaa dem këram servir ko une convocation mu ñëw section de recherche ci jàmm lan moo fi jar di ko dem di kar ci ay télévision pourquoi cette violence là pourquoi lan la Amadou Ba def lu tax ñu war koo mën a xaar ci ab télé pour que bu paree télé bi émission ñu mën koo jàpp duñ ko yónnee ab convocation bu ñu xëyee lan la ñuy yàkkamti d'abord loolu mooy première jafe-jafe parce que jàpp dafa am yoon même booy jàpp nit amoo droit dem di ko góolu ci buntu këram ak di ko góolu te yooyu bari na ñun fi jàppe noonu dem góolu ko xaar ko ci ab télé muy def émission nga toog di ko xaar moo pare nga ñëw jàpp ko loolu mooy lan et puis bi nga koy jàpp mun la lan lañ ma jàppe parce que yow sooy jàpp nit normalement ci fi nga koy jàppee war nga koo wax li tax nga ñëw di ko jàpp mais mënoo ñëw nit rek jàpp ko comme ça yóbbu léegi mais loolu lépp sori na Amadou Ba ñu jël ko yóbbu ko section de recherche depuis àjjuma ba sunu joon yàlla yi tey amul lenn luñ teg ci loxo avocat am wala ci loxoom moom ci waxam ne ko lii moo tax ñu jàpp la ba léegi notifié wuñ ko li nga xam moom lañ ko jàppee mais loolu lu extrêmement grave la loolu dictature la loolu c'est une forme de dictature maanaam dama lay jàpp ba pare di wuti lu ma la takkal mais loolu lu grave la mais réew mi li fi nekk dafa ëpp Amadou Ba lan la leen def parce que Amadou Ba ak loo mën a wax Amadou Ba bu Pastef leen daal mooy defoo mooy daa xarañ nag mi ngi bëgg a rey gars yi ci plateau yi pertinence su Amadou Ba moo leen déranger parce que Amadou Ba juriste la Amadou Ba comme réew mi dañoo judiciariser l'espace public ñi nga xam ne dañoo nekk ay juriste ba noppi xarañ ci communication dañuy nekk ñoo xam ne ils sont redoutables Amadou Ba da leen di déranger parce que Amadou Ba daa taqe plateau bu mu dem toj ko di génne seeni njombe di ko toj ci xam-xam bu leer nañ di leen dammat yu leer nañ mais kooku moo tax ñu ni kii kat da leen di empêcher de tourner en rond Amadou Ba da leen a déranger parce que Amadou Ba li muy wax day dugg ci xolu sénégalais yi Amadou Ba suy leeral que li ñuy def Ousmane Sonko jaay doole la mais ni mu koy technicité bi mu koy wonee ak ni muy génnee article yi ak ni muy génnee xam-xam bi loolu mooy déranger waa nguur gi Amadou Ba lii rek moo tax jàpp ko du leneen parce que Amadou Ba boroom xam-xam la dal na yaru na te lépp lu muy def da koy def ci xarañte boo xam ne si bu mucc ay plateau bu mu nekk sénégalais dañ koy seetaan moom Amadou Ba plateau bu mu nekk ku fa nekkandool ak moom bu yëkkatee kàddu wax ba pare doo tegg dara ci li mu wax Amadou Ba lépp li muy wax ci xam-xam la koy teg Amadou Ba dafa maîtriser droit parce que loolu la jàng léegi nag ba noppi nekk dëgg parce que moom camp bi muy défendre xam nga défendre dëgg dafa yomb booy défendre dëgg dafa neex kii défendre dëgg yamula kii défendre yi kàcc beneen camp bi nag comme ay kàcc la ñuy défendre moo tax nit ku mel ni Amadou Ba di leen déranger parce que Amadou Ba dëgg lay défendre parce que Ousmane Sonko lay défendre te Ousmane Sonko li mu nekk mooy dëgg loolu moo tax Amadou Ba déranger leen moo tax ñu dem jàpp Amadou Ba di ko jaay doole alors que Amadou Ba defu leen dara encore une fois maa ngi wax sénégalais yi ne fi mu toll nii dictature bi la ñu commencé installer dans le pays
dictature bi la ñuy gën a consolider parce que dictature moom am na fi ba pare jaay doole mooy jaay doole président Macky Sall nekk léegi nag mi ngi ñoqali jàpp Amadou Ba bi ci ñoqali bi la bokk mi ngi ñoqali léegi danoo bëgg jàpp ñi nga xam ne dañ leen di déranger képp koo xam ne li ngay wax arrangé wul Macky Sall mi ngi xool ay pexe yu mu la jàppe kon Amadou Ba defu leen dara lu dul di fesal jaay doole bi ñuy jaay doole Ousmane Sonko di ko fesal ci xam-xam di ko fesal ci xarañte di ko fesal ci fit di ko fesal ci vraiment mën a écraser ñoom seen débatteurs yi muy dajal loolu moo tax ñu ne Amadou Ba mii nañ wuti pexe yoon ko éliminer waaw éliminer ko dem làq ko jant bi parce que Amadou Ba dérange kon Amadou Ba defu leen dara encore une fois man bi ñuy dem procès Ziguinchor bi boobu ñoo fa nekk ndawoon man ak moom ak ñoom may mën a busoo ak ñoom jante mais wax dëgg yàlla wax naa ko ne ko yow ni ngay dammate gaa yi wax dëgg yàlla man moo tax nga neex ma parce que Amadou Ba bu nekkee yow ci émission da lay wan ne moom dafa xarañ léegi nag xarañte googu actuellement te comme ñoom amuñu ay débatteurs yu xarañ wala même buñ ko amee sax parce que am nañ benn débatteur sax yu tane waaw mais lii problème mooy nekkul ci dëgg xam nga boo nekkul ci dëgg moom doo dem donc loolu mooy jafe-jafe bi ñu nekk donc lii mooy li nga xam ne moom moo am ci mbir mi donc Amadou Ba encore une fois li nga xam ne moom moo am mooy jàpp nañ ko ci jaay doole defu leen dara Amadou Ba encore une fois dafa nekk un débatteur hors pair maîtriser li muy wax xam li muy wax di ko teg ci yoon léegi nag loolu lañ bëgg a arrêter pour wàññi doole Ousmane Sonko du leneen parce que comme jaay nañ doole ñu bari ci ñoom ñii yóbbu nañ leen contrôle judiciaire ñii ñi ngi ci kaso bi léegi ñëpp ñu doon waxal Ousmane Sonko daal fi mu toll nii lañ bëgg a téye ci kaso bi ba bërki dem moo njaay gis ngeen ñenn ñi daw nañ ku ci mel ne Ngagne Demba Touré ay ñoom Sadikh Top ay ñu ci mel ne ay ñoom Khadija Maye Koor maanaam ñi nga xam ne actuellement teg nañ leen fitna ci Pastef dañu bëri sénégalais yi nag lii nga xam ne moom la ñuy teg suñu moroomu sénégalais ñun ñëpp ñoo war a am taxawaay ci loolu parce que lii am nii dafa ëpp amul benn nguur bu ko fi mës a def nguuru président Macky Sall ni muy jaayee doole nii amul benn nguur bu ko fi mës a def ku ne mbilim lacc ñu jàpp téye Amadou Ba lan la leen def Amadou Ba ak yaroom parce que mën nga koo jiiñ lu nekk mais Amadou Ba dafa yaru Amadou Ba wax dëgg yàlla kenn mësu koo gis muy wax di saaga kenn mësu koo gis muy wax di xotti war ma benn kilifa kon Amadou Ba lan la leen def bañ war koo jàpp di ko jaay doole nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi këram Amadou Ba defu leen dara la leen deful dem jàpp ko nag waxuñu ko sax lii moo tax ñu jàpp la avocat am boo ko laajee mun la ba léegi ñu ngi ko téye mun ñoo wax lan lañ ko jàppe loolu mooy lan encore une fois nañ arrêté Amadou Ba defu leen dara nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ñibbi kon na nekk ci liggéeyam de défendre le projet PASTEF de défendre Ousmane Sonko di défendre dëgg parce que ñoom képp kuy défendre dëgg rek da nga leen di déranger Amadou Ba nag ci dëgg rek la nekk kon nag nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu dem loolu lañ bëggoon wax ci mbir moomu di ko marsaw di ko wax ne nag dëgg rek mooy mujj ba famille mujj quand wu tappale bi du gañe parce que ci caaxaan rek lañ nekkuñ ci dara dul jaay doole ak ci caaxaan kon nag Amadou Ba defu leen dara dañ koo ragal rek ndax Amadou nag daa xarañ taqe waaw daa taqe na fu mu dajeeg ñoom ci débat rek si faay leen comme fu mu dajeeg ñoom ci débat si faay leen moo tax ñemewuñ ko loolu rek moo tax ñu téye ko pour sénégalais yëpp mu leer seen bopp Amadou Ba deful dara parce que ku xëy dégg ko rek nee nga waa Amadou Ba moom lan la def ban jàpp ko ñu leen di leeral ni deful dara dañ koo jàpp ci jaay doole di xool nag loolu mën a jafandu pour mën koo téye kon nag ñu ngi leen di wax ne nañ bàyyi doomu jàmbur ci tooñ baaxul nguur gi li muy tooñ dafa ëpp ñu bëri defuñu ko dara réew mi nag réewum démocratie la toog di wax sa xalaat ci réew mi kenn terewu ko kenn amul droit di fi napp nit ñi ak di jaay doole nit ñi ba ñëpp bëgg laa ragal ba kenn dootul waxati loolu du fi amee réew mi kenn moomu ko kenn doonu ko ci say maam kenn doonu ko ci say waajur réew mi dañ la koy dénk pour ab diir mu tënku ci ay sart ak ay règlement bu jeexee nga joxawaat réew mi sénégalais tànn keneen kon nag kenn warta nangu fii ñu nekk fi kenn war fee nekk ñu dénk ko sunu man-man sunu sañ-sañ ak sunu doole mënu koy duma ak dinu yegg foo xam ne yàlla yegguñu fa
kon nag nañ jël suñu responsabilité ñun sénégalais yi